fi nga xamne yow ki ngoy jox la dañ koy faral def toujours bo demé ci ilima surtout jigéen yi sax bo demé ci ilima ma na nga dem wala ko faral def li lay lay ma dox ci mbéd bu yak kenn ma debbu takku ger rewul yoy aw lam solo la kuy sarxé da ngay sarxé lo am jariñ waaw ndax lan tanalul birra atatun fi qumatu hibal alquran yal neene boy sarxé na nga sarxé lo na nga sacrifier lo xamné lo am solo la nga xamné bang koy sacrifier dang koy bëgg waaw waay lo xamné yow boko joxé da ngay dumoy ki ngi koy joxé day dumoy ndax ité wuko ta moy wala sumbi akhisi lan tukhmidu fi waaw lolu yoy sarax taxu ñu wax kon sahabi ñom dañ da jappalante bu am jariñ wa di dimbalante ah ndax tay ji ku ñewon fi fek ma fi dima indi ñaari kusa ak ñaari xet ak yoy buma lu russe ba jël ko it boy dem diko san ji gëwis fi soxlu moko kon yalla lolu bay lo xel nit ñi bu ko defé it kon ñom ñaari sat yi da ci da dajé bilari ay nais woni faa ñom it fexawon nañ ba dañu gëmoon yalla wasihu bin nafikh rashaq tawakkul alayhi fil arshaq loli lu am solo la lu mang sun demal ni lo ñaan wa ala llahi falyatawakkalul mutawakkilun wa ala rabbihim yatawakkalun lolu mom bu ci ñepp maser da naka kenn toñ kenn lu jog nga xamne ci yalla la ba wax nga dem ko doylo ci yalla ñaan bu ko defé suñu borom teggal loolu nga japp ne manam kenn la ko tek wala leena la ko tek loolu lu am solo la ndax bu bok ci tawhid bu ko defé batay bok na ci sahaba yi seen jikko ñom dañu téelona xamné adina ci bopam du kër ba tax dañu téelona jappé ëlë kër waaw كانوا إلى الأخرى سين تلاقي إسواج عضرة بالطلاق لولا أم صلى الله لا في نبار نجس ما كلاس نيوخنة والآخرة خير وابها بول دنج كوي وخ تاو مانم تاي كوني تيون تاي أك اللق لوتي يالا جنة باي خل دنان لألق واي اللق لك سيني جفلانتي دنجا خمني ني بايون خل اللق دنجا خمني بايون خل اللق ko xamne man bu timi taxawoo di la wax lam lay wax lepp naru ci dara kon koku bu ne la ëlëk la gën tay la gëna bay ëlëk la gëna bay xel ci tay da ko wax rek sahaba yi nak ñoom meenu ñu won non ñoom bu fekkone manam adina ak al-akhirah wujj la dañ nan ñoom kene lañu gënon na japp ci ki mo dañ ko fassé won ñoom batay yalla deful leen lam yatruku li suhrin al-imlaq amran min dabbir al-qalaq ñoom dare adina muslim wala itel wala mu fel len ba tax leena te top sen diina nam waré ba tax leena top sen diina nam waré lolit lu am solo la rijalun la tulhihim tujaghatun wala bayun an dhikrillah yaqamu salata wa yutaa zakat yalla len ko xal neena ñoom ay goor yalla lañ yo xamne am commerce wala business wala yenen daw len taxa bay sen waxtu yi nga xamne mo dox sen digënde sen borom ñu roy ci ñom loolu bu baaxa baax di fonk waxtu julli wax lu am solo la lu la jappal rek boko fekke ta nga man ko def nga def ko mu ne ñoom it batay bal sabatu fil amri bil aswaq lam yulhim anhu an al aswaq mom la wax sax ñoom dañu maton sekk ndax buñu mësa nek ci liggéey kay bi da nga def liggéey rek lañ xam waye buñu mësa nek ci seen kër ben ci seen jaamu yalla da ngay def ne jaamu yalla rek la xam mom la yonentou ali sallallahu alaihi wasallam nan de liggey ba japp ne do fi joge mukk way ne da ngay jaamu yalla ba japp ne suba ngay faatu kon ñom lolu bayyi won ko xel taxawon nañu wa kasafu du junatul afaqi bil hilm wal amali wal wifaq taxawon nañu ba fep fo xamne lendum na den ko leral wa leral ko nak ci xam xam leral ko ci jëf leral ko ni ma ci fexé ba julit yep and nek ben to moy li fi sun mbokk yi don dox sank kon seigne touba neena akrim bihim min sadati hasaqi man day yemna sangasi day yemna le lol ndax ñom day hazul ala wa ta min al mashaq ñom del banex fa banex yam ñom yalla jaglel ni ko te laq nañ ko am nañ ko kon yalla ñu yalla defal tawfiq
dimbalal ñu ba jikko yi nga xamne mom lañu wax ci sahaba yi suñu borom tawfiqal ñu ko bañu am ko li nak tarjuma la tambali la nek suñu xamna ñu dugg ci téré bi inshallah jazakumullahu khair jazaa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin ñu gën ñu ne day neub aw askan manam bu amé téggine day neub sa ayib day yëkëti nit ki tam té day neub ci kus nit ki loolu mata baye xel la niko wala fi waxe rek da ngay deg ñu ne diiw de daf may jaay am xaaliss waye dina ko def nangam diiw de daf may jaay ab judd waye dina ko def nangam waye diiw daf may jaay ay teggine tek ca lu tegginut mom kenn duko deg kon ñu xamne kon teggine lu am solo la ñoo ngi ci sant bu baax di leen ci gëreem ginaaw ba it xeyna am luñ fi bëggoon yegle it muy serigne fallu ndjay galas don fatlé bisu khassida bobu nga xamné mom lañu war amal fi ci Michigan ci wér wi nga xamné mom lañu jëm muy October le 16 October lañ koy amal fi ci Michigan di bisu bo xamné tam bisu bu am solo la ndax nañ xamné serigne bi lim defal talibé bari na wayé nak bokku na ci la ci ëpp solo muy khassida ndax khassida niko serigne salih daan waxé rek ki koy jang ak ki koy déglu ak ki def ci khassida gi ñoyam kep ci tiyaba ñu kon nañ xamne lu am solo la bis bu am solo la dama wax ne mouride yi bari nañ ay bis waye bis bobu nga xamne xeyr biñ ko tambalé yegut lu ko upp solo amul kon nañ koy baye xel bu baax buñ ci aggé ñun ñepp ñu fonk ko fonkel ga la ci doli ko wat ci ñun ñun duñ yëm ci fonk ko ndax day melne ñun ñoy téru gan ñi ñu riko def fi ci dëkk bi lim wax ci téral ganit du lu am solo kon nañ leen fas yeen leen téru téral leen bis bobé bu ci amé bu ci aggé ñun ñëpp ñu japp ko ta xamné sax bu ci am rek ci dëkk bi lay déllu waat ak ñun ak ci mbolé mourid yépp ñu fonk bu baax baax té nay tax na bis bay taxaw itam wax na né di sét suba lañ koy tambali jangum alcorane ak jang khassida muy durus bu noppé kurel yi doga tambali ak jangum rajas mi nga xamné par kenn ñokay def inshallah dañ koy fanani asman sét momit melna né dess na wayé nañ ko fatali ko ta bayyi ko xel su ci agge tam kenn ku ne mu jaral la bayyi sa yitte ta taxawé ko ndax lepp sunu sak lay don te luy delu wat ci liggéey serigne bi rek la kon nañ ko bayyi xel bu baax la cey dolli kit mu wax ne tam ñoom ñi nga xamne ñoo yoré walu organisation bi dañ don sakku it ay barkélu ci nit ñi lu ci way man nga def ko barkélu yi nak dafa tambalon ci $50 kuko man waye kuko mënut fa sak man tollu lo ca man rek nga def ko ca bude fi ci dëkk bi lu ci way di joxe boko joxe señ galas ndjay jeewrin wala nga jox ko mohammed diallo señ diallo inshallah dañ ko def fi liggey bi dañu tamone nak kuko man nga def $50 waye kuko mënutit lo ca tollol ta man ko rek nga def ko fi ba bu bañ ag ci bis ba sa boko mané rek nga tek ko ci loxol ñooñu inshallah dañ ci jot dañ la ko defal ci liggey bi te japp ni nitam aw yu la kon ñu fonk baax buñ ci agge la ci topati di len fatali bis bi nga xamné da nañ ko amal fi muy bisub cheikh abdullah diko fateliku momitam serigne fall don na fatale legui ne samedi bi ñu jëm lañ ko wara amal fi fi ci jakkaji lañ ko defé 10h ci suba lañ bëgg ñu tambali jang alcorane mi so defé buñ jullé tusbar ba xewlu rek ñi kenn ko ne daal di mëna dem sey soxla momit buñ ci aggé mom ñu fonku samedi lé do inshallah 10h lay tambali fi te japp nañ ne bis buñ wara fonkal momitam ndax cheikh abdullah mom kenn duko wax ci mouride kenn ko ne xamna lim fi def kon buñ ci aggé mo ñu fonku baax la cey dolli kit moy comme niñ leen nu yole wona sun gan gi dam di serigne cheikh na mbacke mom serigne amidoun moy mu ñewon fi di sun ganit ñoo leen nu yole ak ñom tay sakku ci mbokki talib yi nañ ko baaxoon def rek sa buñ gisé ku bokku ci serigne bi warmal ko mom daf nuy war waye ci ñu soñe ci walu addi itam ndax day lo xamne dafa war sun digënté ak serigne bi kon ñong ci soñe mom itam inshallah serigne kharim gi ak serigne fall dañ jox ci mbolo mi ñu dajal addi yi lu ci way man ñu ñaan sun borom defal nu lañ diggé won ci addé ñu défal nako ci sun addé di leen sant bu baax ci liggéey bi di leen gërëm di ñaan ñu yagg ko féké té diko téwé lepp ñu day ci ak tawfiq jafé jafé yi nga xamné day am itam ci jamono itam ñoo ngi ñaan sun borom mussul ñu ci lepp sun mbokk yi nga xamné itam dañu am ay galankor bañ téyelé nit ñoo ngi ñaan ngeen di leen ñaanal fuñ tollu té ñaan sun borom jéxal loola bañ délu suwat ci njabot gi assalamu alaykum wa rahmatullah jërëgen jëf